salaamaaleykum la famille gars yi dal jàmm sa canal Family 221 TV respect à vous respecte la famille comme d'hab manifestation bi du 17 juin incha allah commencé na am jeexi jaaxa te demagul fenn quoi commencé na am jeexi jaaxa mais bon warul bett kenn parce que ku xool la fois dernière li nga xamante ni Yewwi Askan Wi réussir na ko en termes de mobilisation mais lu ma gënoon neex ci rassemblement boobu mooy li coow lu bëri yëpp gars yi ils l'ont complètement contourné en quoi faisant avant manifestation bi gars yi teel nañ ñëw def seen installation nettoyer li nga xamante ni mooy place bi fi nit ñi war a nekk après manifestation bi idem gars yi lépp loo xamante ni sachet d'eau la lépp loo xamante ni bàyyi nañ ko fa comme déchet gars yi dañ ko nettoyer ba mu set wicc ku su nekk nga dem sa kër si jàmm ak salaam sans provocation sans tontu sans rien que ce soit loo xamante ni lu négatif la loolu rek succès la réussite la waxuñu nag foule bi bërëb bi nga xamante ni gars yi drainer nañ ko au niveau de la place de l'obélisque moo tax yu mel noonu bu amee il faut que opposition mu am benn recul il faut que opposition mu am benn ragal bi parce que bu ngeen xoolee depuis un certain moment opposition dafa jël place pouvoir jël place opposition lu tax ma wax leen loolu boo xoolee pouvoir moo daan wax rek opposition réplique tontu mais boo xoolee depuis un certain moment léegi opposition mooy wax taf pouvoir génn tontu bu ngeen xoolee président Ousmane Sonko bu génnee def conférence de presse wala point de presse génn wax ak sénégalais wax ak askan wi kenn génn ci côté pouvoir ne da koy tontu leader yi nga xamante ni ñoo ngànk Yewwi Askan Wi bu ñu génnee def conférence de presse le lendemain nga gis leader yi nga xamante ni ñoo féetewu côté benn bokk yaakaar ngir wax ak sénégalais ji ma contredire wala démentir wala contrecarré li nga xamante ni moom la waa côté bële di Yewwi askan wi wax li nag bu amee dafa am ñaari jàngat yu nga xamante ni war nañ ko mën a def mooy ni que li dafay wane ni que pouvoir perte na li nga xamante ni mooy la bataille de l'opposition de l'opinion benn waaye perte na li nga xamante ni mooy la bataille du terrain su ma ne bataille de l'opinion mooy ni ko bu ngeen xoolee côté benn bokk yaakaar kan la ñu yaakaar mooy Aminata Touré gis ngeen boo waxatee Sénégalais may ñu ko nopp même buy def live sax quelques personnes yi nga xamante ni ñu ngi koy déglu commentaire ngay gis ci suuf ay kokkuli la ak ay sabotage kon ça veut dire que au sein même de Benno Bokk Yaakaar ñoom gisatuma ci wala amatu ci benn leader boo xamante ni boo génnee idem ñi nga xamante ni ñooy say sympathisants wala ñoo bokk ci sa parti amul ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi lay déglu ak benn importance bi. côté rassemblement tamit gis ngeen ni que yàgg nañ ko gis yàgg nañ ko teewee ni que Benno Bokk Yaakaar à chaque fois bu ñu defee rassemblement rek c'est parce que fay nañu nit ñi wala drainer nañu ay car ñu jóge ci yeneen secteur en contrepartie ñu fay leen yooyu noonu yëpp boo amee ñu gis côté de l'opposition à chaque fois surtout Yewwi Askan Wi à chaque fois bu ñu ootee rek dañu drainer foule à chaque fois bu ñu ootee rek ñu ñëppay génn c'est comme si sax sénégalais yi dañuy yàkkamti comme quoi que ni Yewwi Askan Wi woote rassemblement gis nga gars yi dañuy toog di naan président Ousmane Sonko ndigal rek la ñuy xaar kon loolu bu amee ça fait peur au pouvoir mais man je vois pas lan moo war a mën a tax ñu war a mën a interdire li nga xamante ni mooy manifestation du 17 juin su fekkante ne on est dans un pays démocrate su fekkante ne on est dans un pays libre su fekkante ne ni dañoo nekk ci pays boo xamante ni respecté nañu ak yàlla fi nga xamante ne mooy doomu aadama yi d'autant plus que li ñu wax ci mbirum manifestation mooy ni que surtout xam-xam bu gàtt ak li ñu dégg ci borom xam-xam yi di wax mooy ni que manifestation bu amee da ngay yëgal gouverneur rek da ngay yëgal kon kiy yëgal ak kiy tàggoo c'est diamétralement opposé man bu mu lay tàggu balaataa may préparé dara dama lay tàggu ba pare boo ma joxee ndigal allez-y ma waajal boo ma joxul ndigal rek ma toog mais bu dee dama la nar a yëgal rek man mun naa def li may def ba pare ba dara desu duudul wàcc sur le terrain ma soog la yëgal parce que dama laa war a yëgal et je pense bien que Yewwi Askan Wi yëgal nañu gouverneur à temps 15 jours ñuy wax suma juumul avant manifestation bi kon bu ñu bañee coow nañu bàyyi gars yi ñu def seen manifestation pacifiquement comme ni ñu ko defee woon bële passé manifestation même bu fekkante ne 1 million de personnes wala 2 millions de personnes ñoo fa teew sax benn wala ñaari police bu ñu ko encadré kon ni ñu ko war a encadré sax bu jeexee du am benn coow du am benn li nga xamante ne mooy rëkk la mais si toutefois que dañu ne manifestation dañ koy interdit alors que gars yi ci seen droit lañu nekk même bu dee ñaari nit ñoo fa nekk sax dafay jur coow parce que ils vont se dire que ils vont résister respectez à vous respectez la famille patriote je vous love